asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe murid yi yéen ñi dugg ci seen site almouridiyyah.org ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ndokkeel ci weer wu tedd wii di weeru koor. waxtaan wii ngeen di waaj a dégg te lépp jëm ci weeru koor gi sëriñ Bassirou Mbacké mu Touba Xelkom moo leen koy defal. di ngeen ci dégg ab xaaj ci bis bu nekk diirub weeru koor gi yépp incha allah bismillah. waa Màkka bi leen bataaxel bi dikkalee ni leen léegi li leen taxoon a jóg kat ginnaaw mucc na da ngeen war a dëpp ñu waxtaan ci seen biir ñii ne te ñoo dëpp ndax leen taxoon a jóg ñii ne Abu Jahlin ma nga xam ne moom la yàlla def mooy firawnam jamono ji ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne mooy firawnam xeet bi. Abu Jahlin ci ak réyam ni leen mukk duñ dëpp dañuy dem ba àgg Badar buñ demee ray fa suñuy gileen lekk fa ndawal naan fa sàngara suñuy jaam tëggal nu woyal na bu boobaa arab yépp danañu dégg am ci ñun respect xam ni borom mbooloo lañ ba bu ëllëgee kenn du jógati di wax suñuy wax waaye fekk na dogalub yàlla bu agsi moo ko indi loolu. am na ku ñuy wax Axnas ibnu Shurayq ni leen tey ñu dëpp ginnaaw li leen taxoon a jóg yàlla dogal na mucc na te man damaa ñëwoon di ànd ak yéen képp di leen jàppale man du ma fi dem di xeex ci lu ma xam. moom noonu la dëppee mook Bani Zuhra ñëpp ñu dellu kenn ci ñoom teewul Badar te matoon nañ 3 téeméer loolu moo waral arme bu manqué ba ci junniy nit. Banu Haashim bañ bëggee dëpp moom Abu Jahl ni leen xel xalaatu ko fokk ngeen dem ba yëf yi àgg ñu dëppandoo waaye kenn du dëpp ci yéen. noonu bi Bani Zuhra wàññi ko muy 3 téeméer yooyu moo tax arme bu Makka toll ci junniy nit. noonu lañ demee ba jege Badar xur wa ñuy wax Badar nga xam ne faraxe yu amee ñu dem ba jege ko ci ginnaaw benn beeñ bu nekkoon foofu ci wenn tund ci frontière Badar ñu wàcc foofu. ci biir loolu jullit yi ñoom yëgaguñu woon ni jëgg bi rëcc na ñu ngi doon gaaw di bàyyi xel di gëstu di làmb ba xam fu mu toll ñuy gaaw rek di moytu mu rëcc leen ak di gëstu xibaar yi fu ñu romb rek gëstu xibaar yi jëgg bi ba xam lu ñu ci xam bañ àgg ci béréb bu ñuy wax xur bu ñuy wax Zifraan ñu wàcc fa foofee nag fa lañ dégg ni waa Xuraysin waaj nañu jël seeni ngànnaay ngir xeex si ak ñun ci xuru Zifraan woowu. biñ déggee nag ni waa Xuraysin jël nañ seeni ngànnaay pour xeex si léegi mbir mi di daal di soppiku ndax ñu jógoon di dogale ji ñeent fukki nit képp akub jëgg bu sëf ay marchandise ginnaaw bi ñu ni leen junniy nit waaj nañu ak seeni ngànnaay ya ca war di ñëw léegi jafe-jafe daal di bëgg am waaw ndax waajaluñ ko foofu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dinaa bu mu settantale mu xam ni dara sa suufi lu dul xeex rek lu yàlla dogal ñu gis fokk rek ñu wut ak njàmbaare goo xam ni fokk ñu avancement xam dañ koy teg ci ak njàmbaare jéem a xeex te it booba sikk amul ci ni bu yonente bi yoxi woon bàyyi yéefar yi Màkka yi ñu ñëw wëndeelu def lu leen neex danañ mujj am ndam ci kaw jullit yi bu waaye jullit yi ci boppam dañuy daal di mel ni yaram bu amatu guru lañ mooy dootuñu amati mel ni max na te it sësu fi lu dul nag jàmmaarloo ak ñoom te wéeru ci yar noonu yonente bi dajale jullit yépp ngir diisoo ak ñoom danaan def lu ni cocc li muy doon yonente bi lim ko yàlla di yónnee ak nubuwa saa bu ak wax yu dikkul ni ko nàngam ci nàngam rek nit kese lay doon koo xam day dajale nit ñi waxtaan ak ñoom ba xam lu ciy xalaat ci nàngam lu ciy pexe ci nàngam loolu moo doon aw doxin mat gi ñuy wax ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam lépp weesu loolu wa huwa akmalu waraa xalqan wa xulqan zahra mat gi mooy bu xare jotee day sol mbubbum koŋ yor jaasi mel ni ab général boo xam ne ba muy jàng lépp xare képp la doon jàng bu waxtu julli jotee ba mu nekk ca mihrab ba kàbbar da nga koy teg ab soofi yu boo xam ni ba mu juddoo ba léegi xamul lu dul jullee woor waaye noonu la doone nit kese koo xam ne bu nekkee ci biirub njabootam nit simple ku nekk ci biirub njabootam ba àgg ci jigéen ji mën na dagg ndawal mu teel ko fu muy dagg mat googu moo nekkoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu dajale saxaaba yépp diisoo ak ñoom ni leen yëf yi soppiku na lu ciy xalaat léegi
am ñu ne ñun nag bi ñuy jóg dañoo jàppoon rek ni dañuy dogale ci ab jëkk boo xam ni dañoo yor ay marchandises ñeent fukki nit la waaye nag xare boo xam ne waajaluñ ko woon loolu moom dana andee jafe-jafe ci noonu am na ñoo xam ne loolu la leen seen xalaat jox waaye yonte bi yàlla wàccee ci moom aaya alxuraan mu mel ni ñooñu lay yedd wa is yaidukum allahu ihda taifatayni annaha lakum wa tawadduuna anna gayra daati shawkati takun lakum yàlla moo leen del ni leen benn ci ñaari kuréel yi moom da ngeen ci jot muy kuréelu Abu Sufyaan bi yor ngànnaay li bi yor marchandise yi te yoruñu ay ngànnaay yu bari ak kuréel bële nga xam ni dañoo yor ay ngànnaay yu bari waajal ko waaye bu ngeen xeexee di leen di gañ benn daal ngeen jot ci bii mbaa ci dee waaye ñoom ñu ne daal anna gayra daati shawkati takun lakum mooy bi amul ngànnaay daal mënu gën a mooy bi nga xam ne dañuy jot ci alal ji noonu rek te xeex du ci am mu mel ni suñu borom da leen di yàdd ci ni leen bii nga xam ne da ngeen koy am rek mu mel ni doomu tàngal boo fa macc ko mu sedd balee nga xam ni ay jafe-jafe moo lay ci jotale moo ko ëpp personnalité moo ko gën a doon dignité ci yéen moo gën a doon doole ak kàttan ci yéen waaye ñi nga xam ñooy njiitul arme bi ku mel ni Abu Bakar dafa jóg wax ju rafet Omar ibn Khattab jóg wax ju rafet feeñal ñoom ni waaj nañ ngir joxe seen bopp joxe seen dund ci li yonente bi sallallahu alayhi wasallam ka ñuy wax Miqdaad ibnu Amr jóg wax yonente bi ni ko yow yonente bi yàlla bi defal li la sa boroom woon ñun de giñ nañ ci yàlla ne duñ la wax mukk la banu Israil waxoon Muusa mooy izhab anta wa rabbuka fa qaatila inna hahuna qaaidun duñ la wax loolu mukk ci àdduna ñun liñ lay wax mooy izhab anta wa rabbuka fa qaatila inna ma'akuma muqaatilun demal ànd ak sa borom ngeen xeex danañ ànd ak yéen ba fu mu yem ñun de loolu lañ lay wax waaye duñ la wax mukk la banu Israil waxoon Muusa ne ko giñ naa ci yàlla ne yàlla mi la yónni giñ naa ci moom ne boo àndul ak ñun ba fa ñuy wax barkul ximaat te moo nga ca mujjug yaman danañ ànd ak yow xeex ba àgg ca mbaa lu nuy dog-dog yonent bi sant ko gërëm ko ñaanal ko waaye nag ñett ñi waxagoon muy Abu Bakar ak Omar ak Miqdaad moomu ñëpp ci muhaajiroon yi lañ bokk kenn waxagul ci lansaar yi yonent bi daal ni yéen nit ñi wax leen ma seen xalaat ba mu waxee lansaar yi xam ni wax ji ñoo ko moom kilifa ak lansaar yi jóg ni ko dafa mel ni yow yonent bi nun nga jubloo wax mu ni ko waaw mu jóg wax ju rafet moom Saad ibn Muaz ni ko ñun de dañ laa gëm dëggal la seere nañ yit ni li nga indi mooy dëgg gu jóge ci yàlla jox nañ lay suñuy kóllëre ak suñuy dër ci dégg sa ndigal ak topp kon nag wéyal ci li nga bëgg giñ naa ci yàlla mi la yónni ci ak dëgg ni géej gi boo ko duggoon ak ñun xuus ko danañ ko xuus ànd ak yow kenn ci noonu du des ba ñun nga dajeeg ñun ak say noon tey mbaa nga dajeeg ñun ak say noon ëllëg tey ak ëllëg lañ ci yemale bis boo jógee ngir dajeeg say noon rek jóg nañu ngir ànd ko yow tey yàlla mën laa woon ci noonu lu seral sa xol dalal sa xel yonente bi daal ni ko doxal ci bi xalaa barakatillah yonente bi bëgg lool ci wax jooju sax di wax loolu sawarloo ko moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu daal di dox leen te mbég ndax yàlla dig na ma benn ci ñaari kuréel yi fokk rek dinañ jot benn danañ gañe mbaa ñu jot bii waaye duñ dëpp ak loxo yi ne jërë ngeen jëf almouridiyyah.org mi ngi leen di dig daje ëllëg ak jàmm